asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax voilà bëggoon a wax rek ci mbiru inscription yi ci liste électorale bi maa ngi sensibiliser jeunesse bi yëpp xam nañ ne bëgg ngeen changement yéen a ngi koy wane partout ci seen jëf ak ci seen wax parce que ki fi nekk président di Macky Sall dañu ko faloon am ci moom yaakaar te yaakaar bi ñu amoon ci moom dafa tas liñ doon xaar ci moom gisuñ ko. moom nag li mu def ci boppam moog ñi mu àndal di ay transhumants yam di ay pouvoiristes am mooy dañoo war a toog ñoom éterniser wu ci nguur gi ne duñ fi jógee te Macky Sall ñaari mandat la am droit def constitution bi dafa leer nañ le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs leer na nañ moom ñëw na révisé ko en 2016 mars 2016 gën ko leeral ba pare nag mu bëgg a jalgati loolu képp koo xamante ni da nga ànd ak moom soo waxee ne mënul am 3e mandat mu dàq la ku wax ne mën na ko am du la def dara kon loolu mooy wane ne moom waxul ne daf ko bëgg mais acte yi muy posé yëpp acte wu 3e mandat la te am na ñu muy àndal tey ñu ngi koy wax ñoom ne dañoo bëgg président def 3e mandat ñooñu nag dara intéressé wu leen lu dul nguur toog di bénéficier wu ci privilège yi ak ci avantage u état di lekk xaalisu sénégalais yi ñii di sàcc xaalisu sénégalais yi kon su ngeen bëggee loolu faju yéen jeunesse bi li leen métti yëpp ci nguur gi nii mu dëñ élection locale yi di ñëw janvier 2022 ak législative yi loolu mooy premier touru élection présidentielle bu 2024 dañuy préparer suñu ay carte électeur ñi nga xam ne am nañ ba pare ñoom lenn la ñuy def su fekkee dañoo bëgg a dem changer lieu de vote dañuy dem jël certificat de résidence dem ci commission yi su ko defee ñu changer leen seen lieu de vote képp koo xamante ni mosoo am carte d'identité nationale demal uuti sa carte d'identité ci commission yi nga bindu ñu defaral la carte d'identité ak carte électeur képp koo xamante ni carte d'identité rek nga amoon te defaluñ la ci ne mën ngaa voter maanaam dañu la defal ne ne peut pas voter parce que police nga ko uutee woon demal ci commission bi nga dem uuti sa certificat de résidence nga yóbbu ko soo demee ñu defaral la sa carte électeur nga daas fanaanal pour préparer élection yi képp ku masta am carte d'identité masul am carte électeur extrait de naissance ngay dem uuti ji ak sa certificat de résidence boo demee ñu defal la sa carte d'identité bu ànd ak carte électeur ci commission yi su ko defee nga mën a am sa carte pour mën a fal mën a folli élection locale yi di ñëw war nañoo mën a gagner Macky Sall ci localité yi nekk Sénégal yëpp législative yi ñu nangu majorité bi ci loxoom réparer injustice yi nga xamante ni def nañ ko jaay doole gi nga xamante ni def nañ ko Sénégalais yi utiliser seen majorité mécanique voté fi ay loi yoo xamante ni sénégalais yi ànduñ ci loolu yëpp li ko waral mooy xeex ay adversaire politique te biñ leen di faluñ leen pour ñu xeex ay adversaire politique faluñ leen pour ñuy tegal ay ndëgg sërëx ay adversaire politique wala ñuy éliminer ay candidats kon loolu yëpp pour ñu réparer ko suñu dëkk bi tegu ci démocratie ñu wane ne ñun ci république dëgg lañ nekk loolu lu koy faj mooy ku nekk na nga fexee am sa carte électeur nga waajal élection locale yi ñu nangu maire yi ci loxo waa Bennoo Bokk Yaakaar législative yi encore une fois ñu nangu majorité bi ci waa Bennoo Bokk Yaakaar téyel ko suñu bopp kon xale yi yéen ñëpp xam nañ ne bëgg ngeen changement ñun xam nañ loolu manifestation yi amoon ci mois de mars bi wane na ko bi ñu bëggee sànq Ousmane Sonko ci ay caaxaan ak ay fen te le seul et unique responsable mooy Macky Sall gis nañ seen taxawaay wàcc ngeen ci mbedd mi jëflante ko ak moom ba mu saf sàpp waaye nag malheureusement am na fukki xale ak ñeent yoo xam ne génn nañ ci àdduna su ngeen bëggee ñooñu nelaw ba yàndoor su ngeen bëggee ñooñu tàlli li taxoon ñu wàcc di xeex mooy dañuy fexe ñu àndandoor nekk benn uuti suñu ay carte électeur gagné Macky Sall ci élection locale yi ak élection législative yi présidentielle bu jotee moom amul droit bokk ñu teg fi
ki tax ngeen doon xeex di président Ousmane Sonko su ko defee 14 xale yooyu génn àdduna suñu tëddee dinañ mën a tàlli parce que li taxoon ñu doon xeex mooy injustice li taxoon ñu doon xeex mooy pour bëgg a éliminer benn adversaire politique boo xamante ni dafa am droit am ay ambition pour réewam dëkk bi tàkk ay nit ñàkk ci seen bakkan ay nit ñàkk ci seen ay station ñu toj ko ñii ñu toj seen ay oto ñii ñu taal seen ay kër am gendarme boo xamante ni loxoom daf cee dagg am ay yeneen nit yu ci am ay gaañu te loolu ki nga xam ne moom moo censé pour sécuriser ñu di président Macky Sall moom moo tax dëkk bi tàkk kon loolu bu ñu ko bëggee réparer toog di wax du ko faj lenn rek moo koy faj mooy carte bi nga xamante ni mooy suñu ngànnaay parce que ngànnaay dafa am ngànnaay boo xam ne dafa pacifique mooy carte électeur c'est une arme pacifique su fekkee da nga bëgg a lijjanti sa mbir ci carte boobu nga koy lijjantee maanaam soo falee nit bëgg ko folli carte boobu nga koy follee soo gisee nit koo xamante ni tamit am nga ci moom yaakaar ci carte boobu nga koy falee kon président Macky Sall na jàpp ne moom mënul nekk candidat tey mënul nekk candidat ëllëg parce que acte yi muy posé yëpp li ko waral mooy dafa bëgg éterniser wu ci pouvoir bi te ñi koy jox conseil yooyu mooy transhumants yi ko wër doon ko saaga démb doon ko xeex démb doon ko jaxaseeg Ablaye Wade ñooñu nag gëmuñ dara lu dul nguur ay pouvoir si lañ ku falu yow la ñuy àndal ñooñu ñoo koy gëmloo ne ko da ngaa war a toog ci réew mi éternellement te loolu mënta nekk constitution bi daf ne le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs constitution bi nag moo tiim ñëpp Macky Sall amul droit di jalgati constitution bi léegi nag suñu ko gañee élection municipale yi gañe ko ci élection législative yi defe naa ne li nga xam ne bëgg na ko te ragal kaa wax ay yeneen nit di ko waxal ay yeneen nit di ko jay di ko gëmloo ne ko loolu war na ko mën a def muy présenté wu pour une 3e fois su boobaa dina ci génn ba am set wecc te am na beneen projet tamit boo xam ne am na ko ndax xeex bi muy xeex ak Ousmane Sonko ba léegi jeexagul bëggoon na ko tëj kaso illégalement affaire bi sottiwul ci ay fen ak ay caaxaan léegi nag xam ngeen ne lu ci topp mooy fexe ba Ousmane Sonko du nekk candidat parce que Ousmane Sonko arrangé wu leen arrangé wul système bi bu faloo du baax ci ñoom loolu moo tax tous les moyens sont bons pour Ousmane Sonko bañ a nekk président de la République léegi nag ñun duñ ko may loolu duñ ko may fu muy toogee di wax ne kii mooy nekk candidat ak kii du nekk candidat parce que du moom moo am droit di tànn ay candidat moom amul droit di fal moom benn carte rek la am comme moom nuñ ko falee noonu la sénégalais yi amee droit gisaat keneen kuñ bëgg a fal ko te sénégalais yi buñ bëggee fal Ousmane Sonko moom waru cee man dara donc nag nañ préparé bu baax a baax bu kenn fàtte dem di jëli sa carte am na carte yoo xamante ni dañ ko bloqué woon ci élection yi yëpp passé mooy élection présidentielle yi nga xam ne daf ko sàcc def ci ay njuuj njaaj dëkk yi nga xamante ni favorable fa woon mu xañ leen seen ay carte d'identité bloqué ko bañ leen ko jox dëkk yi nga xamante ni dafa favorable mu jox leen seen ay carte d'identité am na ñoo xam ne sax dañuy war a voter Dakar mu xam ne ñii duñ ko voteel mu yóbbu leen Fongolimbi wala mu yóbbu leen Bakel su ko defee ñooñu découragé ba duñ mën a dem voter ji parce que du leen ko jaral parce que foofu dafa sori donc ñiñ bloqué woon seen carte yi nañ fexe ba dem jëli seen ay carte na leen ko jaral am na nag ay maire yoo xam ne dégg naa maire u Benno Bokk Yaakaar ak ay maire u APR yoo xam ne ñu ngi ci région yi ñu ngi tëj état civil yi di bañ a joxe ay certificat de résidence ay primo votant ak ay jeunes yoo xam ne wóor na leen ne ñii duñ leen voteel na leen jaral lu nekk parce que ñooñu amuñ benn droit di leen bañ a jox seen certificat de résidence wala seen extrait de naissance parce que yéen seen droit la ay sénégalais ngeen ñoom ay sénégalais lañ nu ñu amee droit ñoom am extrait soxla ko dem ci état civil ñu jox leen ko yéen noonu ngeen ci amee droit bépp sénégalais bu soxla extrait wala certificat de résidence dañ ko war a délivrer te ki koy délivrer mooy état civil bi officier d'état civil bu nekk foofu Talla Sylla nag nga xam ne transhumant la traître la fenkat la workat la dégg naa def na ko waa Thiès waaye jeunesse thiessoise bi maa ngi leen di lancer appel
def leen lu mu laaj def leen ko ngir seen droit mooy Talla Sylla amul droit di tëj état civil bi di leen tere pour ngeen am seen certificat résidence ne leen jaral lu nekk pour ngeen jot si fii la nekkoon gëmul tus di xas Ablaye Wade di saaga Ablaye Wade suba ngoon gu dégg bëccëg Macky Sall falu mu continuer génneel Macky Sall benn son ginnaaw bu mu ko génnelee Ablaye Wade ne Macky Sall du dem parce que dafa tële dem na ba mu yàgg nag oo nañ ko la mu doon wax yëpp gëmu ci dara lu mu wëcc woon mu lekkaat ko kon kooku il n'est pas crédible voilà fu mu nekk nii tekkeetul dara ci réew mi voilà donc bu mu leen sax xañ seen carte électeur wala bu mu leen xañ seen certificat de résidence wala ngeen di nangu mu leen di xañ seen extrait de naissance ak yeneen maires yi nekk ci région yëpp ak yeneen communes yeeg yëpp te nekk APR wala ñu nekk Benno Bokk Yaakaar di def loolu bu leen ko nangu tey bu leen ko nangu ëllëg fexe leen ngeen dem am seen certificat de résidence ak seen extrait pour mën a dem lijjanti ji seen carte électeur pour mën a fal seen maire wala ngeen mën a folli seen maire ba pare élection législative yi tamit ngeen mën a fal seen ay député ngeen mën a jox majorité assemblée nationale opposition bi ngir ñu réparer injustice ak ñaawteef yi nga xamante ni Macky Sall def na ko fa asalaamaaleykum wa rahmatullah